ne ko xam nga li ñuy wax toppum siti mu ne ko waaw mu ne ko mooy loo xam bu la dalee ba ci say sët dara topp dama bu ku sëb dërëm dem ba àddina tukki ba ci say sët addiya di leen yomb te lii sëñ Muntaxa Cheikh Mamadou Muntaxa waatuwaat di liggéeyam bu réy bii nga xam ne ca ba moo ko jëkkee wax boo waxee xaal la dane ma borom liggéey bi moo ma ko woon jeexal ne ma sa liggéey bépp bàyyi ko te yéeme ko ci jumaa ji te ñu bari seetluñ ko keroog bi ñu tëjee fi xew yi ku amul dégg da nga dégg ne li mu wax leer na ndax dane maa ngi sant yàlla bi nga xamee ne ndigal li agsi na ci man ma am tawfeex jotti leen ko tom kenn du ko digal ko Sëriñ Tuubaa kon liggéey bi liggéey bi tawfeex la te sëñ Abdoulaye dafa waxoon ne mooy ci waxtaanu mujj wa ci liggéey bi mujj woote nga xam ne jotu ko tàmm far dem daa waxoon ne bëgg naa ko defaraat ci biir ak ci biti ba ko dem Makka ak Madina xam ne Rasulullahi fa nekk waaye ku ñëw fii itam da nga xam ne Xaadimu Rasuul fi ne